waaw xam nga waxu sëñ Mansour Sy Djamil bi ma ko dégloo dama ci gis ay mbir yoo xam ne maanaam kii wax parfois war na koo bàyyi xel boo xoolee bi si njëkk mooy dafa mel ni ku waa yëmbal mënuñu tànn parce que dane bi ma leen waxee nañ jiital xot dafa amoon des esprits chétifs yoo xam ne xamuñu woon li may wax mooy ay bopp yu doyadi loolu nag je pense que ci wàllu wax erreur la parce que nga fekk benn commune boo xam ne ay ñu xam ñoo fa nekk mag majeur et vacciné xam dëgg liy dox seen commune xam yëmbal bu baax a baax juddoo fa yaroo fa màggee fa xam liñ fay daj ak liñ fay dund yow nga bëgg leen ne ñoom kii moo gën ci ñoom waaye buñ tànn kale loolu mooy erreur bi njëkk kon ñàkk jox respect waa yëmbal ci seen mat ak seen xam fi ñu jëm ñaareel bi moom mooy am na benn erreur amalgame mooy Bara Gaye tey mu bokk PUR suba mu bokk PDS après mu bokk Yewwi loolu erreur la jusqu'à présent Bara se réclame du PDS loolu ñëpp dégg nañ ko képp ku ko ciy génne da ngay toog nga ne Bara moo ci génn wala waa PDS ñoo ko génne waa PDS dàquñu ko te Bara am na ak ñoom nag ay différent maanaam ay problème mais ba léegi des il se réclame du PDS loolu benn la ñaareel bi mooy Bara mosut a bokk PUR ñoo porté la candidature de Bara Gaye à Yewwi loolu mooy lan mooy boo xoolee Bara bokkul ci la conférence des leaders si Yewwi Askan Wi boo xoolee Yewwi Askan Wi dafa am lu ñu tuddee la conférence des leaders ñoom Ousmane Sonko ñoom Khalifa Sall ñoom Cheikh Oumar Youm bu PUR ñooñu la mais Bara Gaye bokk ci parce que Bara Gaye waa PUR ñoo porté candidature am ñoo ne ko ñun ñoo lay jël investir la ci biir Yewwi nga nekk suñu candidat Yeumbeul Sud kon kooku bokkul PUR ñaareel bi mooy mu ne tey mu bokk Yewwi coalition la moom muy wax bés du ñàkk parti boobu mu ngi woon ci biir Yewwi donte gelé nañ seen activité ci biir Yewwi actuellement mais ñoom ñu ngi ci woon biir Yewwi PUR mu ngi ci Pastef mu ngi ci Taxawu Ndakaaru mu ngi ci parti grand parti bu Malick Gakou mu ngi ci parti Déthié Fall mu ngi fi kon ay parti yu bëri la kon coalition ay parti yu bëri la kon loolu waroon nañ ko mën a différencier ci waxam mooy ne Bara PDS la bokk jusqu'à présent maintenant nag PUR ñoo porté candidature am ci biir Yewwi investir ko d'accord ci moo tax loolu noonu la demee beneen bi mooy comparaison bi mu def ci wàllu diplôme ci wàllu kii moo am xam-xam moo mën a lijjanti ay partenaires waaw loolu nag xam nga boo xoolee même suñuy comparer entre Bara ak Hott honnêtement sincèrement pas ñu wax kii moo gën déedéet loolu jugement de valeur la mais ci wàllu statut politique Bara moo ko ëpp expérience ci politique parce que boo xoolee Bara diriger na benn commune 5 ans est-ce que Hott mos naa diriger commune mosul diriger commune ak lu mu am xam-xam mosul diriger commune te loolu benn expérience la boo xam ne Bara ak ko rawee ci CVM ñaareel bi mooy Bara moo ko njëkku toog ci table conseil des ministres parce que Bara 2009 la ko Wade fal ministre conseiller à l'âge de 30 ans wala 31 ans mu nekkoon parmi les plus jeunes ministres de l'Afrique de l'Ouest kon kooku moo njëkk toog table des ministres moo njëkk xam ay dossier état Amadou Hott ba tey yaa ngi wax moo ko ëpp diplôme mais lii yëpp moo ko ëpp léegul 10 ans après la Hott di soog a nekk ministre wala boog 8 ans après la Hott di soog a nekk ministre kon gis nga différence kon boo xoolee ci wàllu collectivité locale gestion des collectivités locales Bara ko ci expérience parce que Bara dirigé na commune 5 ans te Hott mës ta diriger commune 7 ans très bien parce que 5 ans la waroon nekk 2019 mais dañu cee yokk de 3 ans yi kon nga gis ne Bara rawewaat na ko foofu bu ñuy wax rek les faits maanaam ñun defuñu commentaire on parle des faits beneen bi nag mooy diplôme dirigé wul ab réew wala ab communauté wala ab commune déedéet tey Macky Sall mooy suñu président de la République est-ce que moo fi ëpp diplôme est-ce que moo fi raw c'est un ingénieur géologue tey am na ingénieur géologue yu ko gën a taxaw foofu ci Sénégal mais moom la yàlla def mu nekk président kon est-ce que yaa ëpp diplôme mooy yaa war a jiite loolu erreur la mën nga ëpp diplôme Bara jàng na fi mu war a jàngee koo xam ne xam na lan mooy projet loolu mooy spécialisation am sax pour le projet intégré donc mu xam loolu di ko def mën ko kantaan nag yaa ëpp nit ki diplôme taxul nga gën koo mën a di liggéey la preuve tey man jàngalekat laa boo amoon doctorat nga nekk docteur nga ñëw ci classe primaire fekk fa koo xam ne bac la am muy jàngale bu la joxee classe bi doo ko jàngal doo jàngale ci classe bi parce que moom expérience bi mu ci am ak formation bi mu ci am yow amoo ko donte yow am nga doctorat
donte yow am nga doctorat kon comparaison boobu wax dëgg yàlla taxawul lii laa ci bëggoon a leeral ci mbir moom